salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi baaxoo ànd ak groupe Khelcom communication amatu nañu mbégte di leen nuyu di leen siyaar bu baax ni ñu tàmbalee liggéey bi rek ba ñu tàmbalee liggéeyu Khelcom ji ba léegi noo ngi fii nag ci dal waa daara Husnul Mahab Khelcom ci sunu jëwriñ di Serigne Alhaji Lo ak Serigne Cheikhouna Lo topp ci moom ñu taxaw nii nag ak coordinateur daayira bi di Serigne Dame Dia ak Serigne Modou Diop mi nga xam ne moo yore wàllu organisation bi ak mbokk yi mu ko àndal yëpp nga xam ne liggéey bu am solo la ñu amal ci Khelcom ji jiitu si fi laataa liggéey bi nag ñu tàmbalee ko ci biir Touba dajale bagage yi jiitu si fi amal fi liggéey bu am solo ba ñu fi ñëw ñëpp kenn amul benn jafe-jafe kon loolu lépp nag nanu ko tàmbalee woon nga xam ne Serigne Dame moo coordonné liggéey bi nan la amee ba lii lépp mën a am moom la ñuy jox Serigne Dame rek mu leeral na ko ak mbégte mi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi. yu bokk yëpp te di leen siyaare di leen balu àq tey baal àq ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Alhaji Lo bi nga xam ne mooy suñu jëwriñ di sant it bu baax waa groupe Khelcom communication ci taxawaay beeg doxalin wi ci liggéey bi jërëjëf Serigne Saliou waa Husnul Mahab ñun ñooy seen coordinateur. liggéey bi nag moom wax dëgg yàlla macha allah daaw ba ren ñoo ngi ci di ko doxal di coordonné ak mbooloo yi nga xamante ne si ne ñoo ŋànk liggéey bi ak it ñi nga xamante ne si ne ñoo nekk ci biir yor fi ay commission daaw ba ren ñu ngi ànd ak ñoom liggéey bi coordonné bi nag weesuwul rek saa su nekk rek ñuy soññee ndax liggéey bi daa doonatul liggéey bu ndaw ba tax na saa soo xamante ne si ne génn nañ ci tool yi rek ñi ngi tàmbalee waaj déwén daaw ba ren nag ñi ngi ci di ko doxal kenn ku nekk liñ la dénkoon ñoo ngi ci doon saytu di gëstu di ànd ak yow liggéey boobu ba ni ñu egsee ba fii di wax nag alhamdulilah rabbil alamin ba niñ ko doon doxalee gise nañ ko lu kawe njort ndax mboolem koo xam ne lañ la dénkoon doxal yaa ngi ci doon doxal mbooloo yi nga xamante ne si ne it ñi ngi ñoo àndoon ñu nekk ci biir daal bi di liggéey it wax dëgg yàlla macha allah nañ bëggee woon lépp am nañ ko ginnaaw lool rek ñuy sant bu baax mbooloo yi nga xamante ne si ne dañoo ñëwoon ñu àndoon nag ñun liggéey bi ña ci jiitu mooy Serigne Bamba Diop ñooñu
ak sëñ Cheikhouna Fall ñoom ñi nga xam ne ñooy ahibaahu Cheikh Saliou Mbacké ñu bàyyi ko woon ba Mbacké macha allah seenu ñëw ñu gis ñëwin biñ daan ñëw ak ñëwin biñ ñëw ren wuute lool waaye loolu lépp sant yàlla bu baax ndax yokkuteg sëriñ bi la rek ndax buñ masaana ñëw daanaka ay oto yu ndaw la ñu doon ren bi ñuy ñëw nekk nañ camion bu mag ak biis ak ay oto yu ndaw kon loolu lépp rek sant yàlla rek di santit ñi nga xamante ne si ne ñoom lañu àndal liggéey bi ndax macha allah ñoom it gis nañ seenu taxawaay ndax ba yëf yi tàmbalee ba léegi depuis liggéey bi des une semaine ba léegi yëndalatuñ fanaanatuñ ba gis nga bâche yi nga gis nii mu nekk fii ak matériel bi yëpp waa organisation bi ñoom ñoo jiitu si def ko mooy ñoom suñ mu jóg ak ñim ko àndal xam naa sax moom dana ci dikk si pour jéem indi ci ay leeral bu baax a baax waaye loolu waaye mën a wax daal mooy sant nañ bu baax a baax gis nañ liggéey bi ak taxawaay bi kenn ku nekk day mel ne bu duggee ci liggéey bi rek day nekkaat beneen nit day amaat beneen taxawaay day mel ne li ñuy wax polyvalent maanaam côté bu nekk rek lay kii ngir bañ liggéey bi sooxee bañ kenn am benn problème waaye daal man mi nga xam ne maa yoroon wàllu coordination bi daal maa ngi sant ñëpp ndax mësu amuma ci benn problème koo nekk sax daanaka boo xoolee am na ñoo xam ne bala nga leen a coordonné sax ñoom ñoo lay woo di la laaj fu liggéey bi toll fu yëf yi toll ak nan lañ ci bëgg a doxee noo leen ci bëgg a doxee te it wax dëgg ñuy sant bu baax waa daara ji ci toppe gi ndax ñoom ñëpp dañuy topp sa ginnaaw mel ne ba ñu bëgg sax nga di leen wax defal ñu def te loolu nag wax dëgg sëriñ bi rek lañ koy bàyyeel kon daal gis nañ ne wax dëgg yàlla taxawaay bu rafet na di sant bu baax it ñi yoroon transport bi gis ngeen taxawaay bu rafet biñ ci taxaw ndax ku nekk gis na ne ren affaire yi ni mu demoon waaye gis ngeen ko taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne ñëpp ñëw nañ ñëpp dellu nañ te amuñu benn problème kon loolu lépp daal sant nañ ci bu baax a baax ñiñ seqaloon liggéey bi daal ak kenn ku nekk lañ la dénkoon gis nañ ci taxawaay bu rafet boo xamante ne si wax dëgg macha allah rafet na lool. jërëjëf sëñ Dame ci kàddu yooyu nga xam ne indi nga ko leeral noonu nga ko waxee rek commission yi moom ku ne xam na ne commission yi bëri la moo xam transport la moo xam organisation wala communication yeneen yi ci làmbool yëpp daal bëri na mënuñu koo lim kenn ku nekk taxaw la nga ci war a taxawee nga ko muy lu am solo waaye ñi nga xam ne ñoo ci gën a ràññee ko nga xam ne bu doon 100% la mañ nañ la 80% yi ci seen loxo la tegu muy waa organisation Sëñ Modou Diop mi jiite leen moom la ñuy jox kàddu rek bu ko defee mu indi loolu lépp nan la doxee ba mën a agsi fii. di sant suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey bi di sant waa groupe communication ci seen liggéey bu am solo bi ngeen di def di sant tamit moom daanaka kàddu sant la rek ndax wax dëgg yàlla nañ bëggee woon liggéey bi ak dafa kawe sama njort fa sama xalaat yemoon ñi ma àndal wax dëgg yàlla bi ñëwee def nañ loo xam ne si ne romb na sama xalaat ndax yaa xawoon daan naa ci amuk tiit waaye daal gis naa ci ñoom positif boo xam ne wax dëgg yàlla ni ñu ko liggéey ak man moom daanaka njiit moo mënta ñàkk waaye buñ ne noonu wax damay xam ne ñoom ñooy sama jëwri ndax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne si ne ànd nañ koog man xam nga mbooloo nag boo ànd ak moom bari goo xam ne am positif doo mën a nekk di lim waaye boo xasee wax organisation rek mën da ñàkk ku nekk nag ci bopp bi waaye nag ñi nga xam ne si ne ñoom laa ko àndal ñu nekk ci liste bi ba ci ki ñëpp ki ci kaw ba ci ki ci suuf wax dëgg yàlla sant naa leen bu baax a baax li ci yokk rek mooy membre yi nga xam ne boolewuñ leen sa bi ñëwee fii gis liggéey bi rafetlu ko lool maanaam dugg ci seen coobare duggal ci seen bopp ànd ceeg ñoom di ko liggéeyal sa defuñ ca lenn loo xam ne si ne ñi ko bokkut nee nañ ñii waruñ ci woon dugg wala waruñ ci woon def nangam ñooñu wax dëgg yàlla ñu ngi leen sant di leen rafetlu te di leen soññaat tamit ñoo xam ne kon dañ koo tàmbali woon ñun fële rek nekk ca liste ba waaye képp koo xam ne si ne yaa ngi ci daara ji mbokk ci daara bi muy ku mu mën di doon maanaam ñun woo nañ la suñu mbooloo ndax lépp mbooloo ñun mooy doxal mbooloo bi ndax ñun ñëpp daal ñëpp organisation lañ mooy kenn ku ne yow sa jëmmi bopp rek organisation ndax boo ñëwee sax xayma yor sa saak di defal sa bopp sax boo dikkeet da ngay organiser daal ndax doo toog fu nit ñi war a jaar nga defa xayma faaw nga beru foo xam ne ku mën a jàll xam nga organiser sa bopp kon xam ne ko nit ñëpp ci lañ bokk ñoom nag maa ngi leen di sant bu baax a baax ci Pastef ginnaaw loolu tamit di sant waa Mbacke ni ko daam waxee noonu ñooñu yebalal sëñ bii nii mu ñëw bopp sëñ Cheikhouna mu ànd ak ñun ci départ ba ci alal ba gaa yi ñëwee la àndoon ak ñun ba léegi waa Mbacke toppatoo na leen suñ diggante ak ñoom ni ñu war a organiser mu nekk fi ànd ak ñun liggéey bi ba ñoom jël nañ seen i bagage ba dem comme ni ñun niñ ko defee yebal suñu mbooloo moom it mi ngi fi desaat boobu ba léegi àndaat ak ñun liggéey bi loolu tamit ñu ngi ko ci sant te di koy yóbbante sant tamit ci ñam àndaloon mu boole koog ñun ñuy ñëw di ànd liggéey bi xamal ko ne ko waa organisation ba am nañ mbégte ci yéen ci sant nañ leen bu baax a baax ci taxawaay bi ñu taxaw kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te di leen ñaanal
gudd fan ak wér te kenn ku nekk saafara jàngoro ji nga indi woon ak soxla yi nga jëlee woon ci dëkk ba indi ko fii booy delluwaat yàlla na nga fi bàyyi jàngoro ja soxla ya nga soxla woon yàlla na nga ko yóbbaale ba àgg yàlla na lépp sotti ci daraja Cheikh Saliou ndax liggéey bi attan na ko mën na ko ndax lépp ñoo ko bokk rek sant ak ngërëm la rek waaye man sant naa leen bu baax a baax te xam naa su ma leen santee ndax waa daayira bi kon sant nañ leen ndax li ma bëgg rek mooy waa daayira bi am liñ bëgg te gëm naa ne waa daayira bi am nañ yéen ci yéen liñ bëggoon ndax man am naa ko ci yéen kon gëm naa ne am nañ ko ci yéen kon nag yàlla na ci ay ngërëm rek topp barki Cheikh Saliou jërë ngeen jëf alhamdulilah rabbi maa ngi leen di sant. mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. waaye mooy sant sama bopp rek. waaye mooy sant boppam rek nag. ndax ci yéen rek la ndax ci yéen rek la bokk. waaye nag nii ngeen def. waaye nii nu def nag. tey jiitu wu ci. tey jiitu wu ci. daaw jiitu wu ci. daaw jiitu wu ci. waaye la ca bees. waaye la ca bees lenn rek la. lenn rek la. mooy at mu jot mu yokk. mooy at mu jot mu yokk. at mu jot mu gën a rafet. at mu jot mu gën a rafet. loolu mooy la ca bees. loolu nag mooy la ca bees. kuy sant loolu la ngay sant. kuy sant nag mooy loolu ngay sant. li ci des nag moom. li ci des nag moom ñoo ko bokk rek. ñoo ko bokk rek. kenn ku ne. kenn ku ne. lii mbooloo mi def. lii mbooloo mi def. yow la war. yow la war. ndax sëriñ bi féeti na la fu ne. ndax sëriñ bi féeti na la fu ne. kon yaa ko war a féeti fu te ne. yow yaa ko war a féeti fu ne. boo àndoon yow képp doo ko mën. boo àndoon yow képp doo ko mën. ginnaaw nag ñun ñëpp ñooy ànd. ginnaaw ñun ñëpp ñooy ànd nag. alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin. nan sant yàlla baax a baax a baax. mboolem ñi nga xam ne ñooy cosaanu. di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy cosaanu daara ji. ñi ñëw. ñi ñëw ak ñi ñëwut. ak ñi ñëwut. ñi daa ñëw te ñëwuñ. ñi daa ñëw te ñëwuñ. ak ñi daawut ñëw te ak ñëw. ñi daawut ñëw te ñëwuñ. ak ñëpp rek ñu ngi leen di sant. ak ñëpp rek noonu leen sant. ndax ku ne xam na ne. ndax ku ne xam na ne. yéen a jën la. yéen yi jën la. ñi ñëw. ñi ñëw. dañoo yóbbaale ñi ñëwut. dañoo yóbbaale ñëwul rek. waaye lépp benn la. waaye lépp benn. te wóor na ma ne. te wóor na ko ne. la tax Seydina Ousmane. la tax Seydina Ousmane. bokk ci waa Badar. bokk ci waa Badar. te fekke wut Badar. te fekk wut Badar. ñooñee loolu leen moo leen dal rek. loolu ñooñee loolu rek. bu ñëwut it. bu ñëwut it dana mel ne. dana mel ne. Ousmane ma fekkee woon. Ousmane ma fekkee woon ma bokk woon Badar. Ousmane ma bokk woon Badar. te xeexut Badar. te xeexut Badar. daa fekk soxnaam si yonent bi jur. daa fekk soxnaam si yonent bi jur. wéradi woon. wéradi woon. yonent bi ne ko demal toppatoo ko. yonent bi ne ko demal nga toppatoo. mu nekk fi di ko xaar. mu nekk fi di ko xaar. ba sax daa mujj faatu. ba sax daa mujj faatu. ñu toppatoo ko. ñu toppatoo ko. moo tax fekkuwut. moo tax fekkuwut Badar. waaye teewut ba ñuy séddale lañ ci jëlee. waaye teewut ba ñuy séddale lañ ci jëlee. lañ cëral ña fa teew. ñeenteel ña fa teew. loolu lañ ko cëral. loolu lañ ko cëral. is qalbu Ousmane fihim kal xusaati maan amma salaasatu fal izhaaru man bahama. sëñ Tuubaa bi muy nettali Badar. sëñ Tuubaa ba muy nettali Badar. daf ne bokk na ci waa Badar ñooñe. ne bokk na ci waa Badar ñooñee. ñeenti xalifa yi. ñeenti xalifa yi. Abubakar ak Omar ak Ousmane ak Ali. mooy ñeenti ñooñu mu lim. waaw ne nag ñett ñi moom. ne ñett ñi ñoom. seenug teew. seenug teew. ñëpp leen gisoon. ñëpp leen gisoon. Ousmane mii nag. Ousmane mii nag ab xolam la yebaloon. ab xolam la yebaloon. kon ñi yebal seen i xol. kon ñi yebal seen i xol. ñi indi suñu jëm. ak ñun ñi indi suñu jëm noo yem képp. ñu ngi leen sant bu baax. ñu ngi leen sant bu baax. waaye di sant yi nag. waaye di sant yi nag. tey ñee. tey ñee. ñi ñuy tuddee ay soppe. ñi ñuy tuddee ay soppe. daana jabbutu. daana jabatu nee na di wax ne. di wax ne. sëñ Tuubaa li ma gis mu dikk ko ñi ko sopp. sëñ Tuubaa li mu dikk ci ñi ko sopp. li ma gis mu dikk ko ñi ko sopp. li mu gis mu dikk ko. ñi ko sopp ñi ko sopp. waaw. diggu ko ñi ko topp. diggu ko ñi ko topp. waaw. wajhu lazi yuhibbuni abyad. waaw. yawma wujuhu shuhada tabyad. mu ne ku ma sopp. mu ne ku ko sopp. ña dee Badar. ña dee Badar. bu ëllëgee. bu ëllëgee. mandarga ma ñuy yor. mandarga ma ñu am. ki ma sopp da ko yor. ki ko sopp da ko yor. Allahu akbar. loolu gisuma mu wax ko ci ñi. loolu leen gis mu wax ko ci ñëpp. li mu tëkkoo ñi ko sopput. ñi mu tëkkoo ci ñi ko sopput. tëkkoowu ko ñi ko topput. tëkkoowu ko ñi ko topput. quluubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquuna ma raama wala baa. waaw comme noonu la. daf ne ñi ko sopput. mu ne ñi ko sopput. seeni xol. seeni xol. ci féer-féer lay dëkk. ci féer-féer la rek. gisuma mu wax ne. gisut mu wax ne. ñi ma topput. ñi ko topput. seeni xol ci lay dëkk. seeni xol ci lii kon soppe yi. kon soppe yi mu ne. maa ngi leen di ñee. nee na mi ngi leen di ñee. di leen ndokkeel. di leen nokkeel. waaye di leen sant. waaye di leen sant it. ci turu sëriñ bi. ci turu sëriñ bi. dañuy wuutu sëriñ bi ci sant googu. lii wuutu sëriñ bi ci sant googu. ndax wóor na ma ne. ndax wóor na ko ne. ñu nekkoon ci tool yi. bu nekkoon ci tool yi. te man. te man. kenn ku ne moo lay fekk fa nga nekk. kenn ku ne moo lay fekk fa nga nekk. wax ak yow. wax ak yow yeewi la. waaye dañ ko ciy jéem a wut rek. waaye dañ koy jéem a wut rek. ñaan yàlla suñu borom daal. ñoo ñaan yàlla suñu borom daal. yàlla na yàgg suñu diggante. yàlla na yàgg suñu diggante. yàlla na yàgg suñu diggante ak sëriñ. yàlla na yàgg suñu diggante ak sëriñ. ci barkeb sëriñ Touba. ci barkeb sëriñ Touba. lépp lu waay soxla. lépp lu waay soxla. ci mbirum addunaam. ci mbirum addunaam. wala mbirum diineem. wala ci mbirum diineem. wala mbirum boppam. wala mbirum boppam. wala mbirum ay bokkam. wala mbirum ay mbokkam. wala mbirum ay jabootam. wala mbirum ay jabootam. lam ca xam. lam ca xam. di ko bàyyi xel. di ko bàyyi xel. ak lam
ca xamut ak lam ca xamut nga xam ne bu ko xamoon tudd ko boo xamoon tudd ko sunu borom yi amul kumpa suñu borom amul kumpa yàlla na bool defal la yàlla na ko yàlla defal ci barkeb sëñ ci barke Serigne Touba lépp lu waay ragal it lépp lu waay ragal wala mu waroon koo ragal bu ko xamoon wala mu waroon ko ragal bu ko xamoon waaye bi mu ko xamut ba mu ko xamut yàlla mi nga xam ne dara ump ko yàlla mi nga xam ne dara umb ko yàlla nu fegal la yàlla na fegal loolu yàlla na sunu borom boole ci yàlla na suñu borom boole ci ñamuy yaayale ñamu jeyele ñamuy yaayale ñamu yeyele lépp lu ab murit lépp lu ab murit di yeeyoo di yeeyoo ci xéewali saahir ci xéewali saahir xéewali baatin ak xéewali baatin gàllankoor bu waay am gàllankoor waay am yàlla na teggi ko amiin yàlla teg ko amiin amiin lépp lu waay bëgg lépp lu waay bëgg te xam naa lu mu war a bëgg rek lay bëgg te xam naa lu mu war a bëgg rek lay bëgg nag yàlla na ko yàlla lewatal ba mu lewet amiin yàlla na ko yàlla ba mu leet mu barkeel ko ba mu barkeel barkeel ko ba mu barkeel mu jox ko mu jox ko ci barkeb sëñ Tuubaa ci barkeb sëñ yàlla na ko defal yàlla na ko defal defal ko sunu njaboot defal ko sunu njaboot yëpp defal ko sunu bokk yëpp defal ko sunu bokk yëpp defal ko taalibe yëpp defal ko taalibe waaye defal ko julli yëpp defal ko julli yëpp nag sëñ Tuubaa ci barkeb sëñ Tuubaa sant baax a baax ñu sant bu baax a baax a baax ñu sant bu baax a waa jërëjëf mbokk yi àndoon ak ñun ci kon groupe Khelcom communication kon ñu ngi woon fii ci dal waa Husnul Mahab nga xam ne fii la ñu tëjee tey sunu liggéey di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ñëpp ba déwén ak jàmm incha allah yàlla nañ gën a jekku liggéey bi gën koo man barke Serigne dal leen ak jàmm ci Khelcom Daaru Salaam Madla Khelcom Daaru Salaam Madla nekk fii ci Touba marché Ocass bi ci maquette bi jàkkaaroog poste police bi centre commercial Serigne Bassirou cantine numéro 1 yegsi nga ci place bu yànj te bëri njëriñ ñu dëppee ko borom jamono fii mooy Khelcom Daaru Salaam Madla Khelcom Daaru Salaam Madla indil leen matelas yu bari te wuute matelas dodo doole dodo confort dodo classique dodo plus ba ci ay matelas Rousseau yu am solo bépp xeeti matelas boo bëgg da ngay ñëw fii ci suñu place bii di Khelcom Daaru Salaam Madla bàyyiwu nit bépp xeeti matelas ba ci matelas yu ndaw yi ñuy wax bégal gan képp ko am ay gan ci màggalu Tuubaa gi ñëwul fii ci suñu place bii di Khelcom Daaru Salaam Madla boo ñëwee sa xol dina sedd ci ay prix yu yéwén ci ay prix yu mérité Khelcom Daaru Salaam Madla bàyyiwul bépp matériel bu jëm ci kër ba ci ay rideau ay bari façon rideau yu bari couleur la leen Khelcom Daaru Salaam Madla indi boo bëggee ay rideau yu baax ñëwal fii ci Khelcom Daaru Salaam Madla ay rideau yu am solo rideau yu baax te bari couleur rideau yu rafet rideau yu yaatu ci biir Khelcom Daaru Salaam Madla ngay ñëw rideau yu woyof wala rideau yu diis ñëwal fii ci Khelcom Daaru Salaam Madla boo ñëwee di nga am rideau yu am solo ci qualité yu baax bàyyiwu ni ba ci ay moquette boo bëggee ay xeeti moquette yu ràññee xeeti moquette yu xew ci jamono xeeti moquette yu am solo ñëwal fii ci Khelcom Daaru Salaam Madla dina la jaay xeeti moquette yu bari te bari façon moquette yu nooy moquette yu xew ci jamono moquette yu am solo fii ci Khelcom Daaru Salaam Madla ngay ñëw ba ci ay sijaada yi mujjee génn sijaada yu rafet sijaada yu am solo fii ci Khelcom Daaru Salaam Madla bàyyiwun bépp matériel buy taaral kër boo bëggee ay valise wala ay gaal ay valise yu qualité valise yu ndaw wala valise bu mag wala bépp couleur bu bëgg ci valise am nañ xeeti valise yu bari te bari façon fii ci Khelcom Daaru Salaam Madla amul dara lu manqué ay ventilateur yu am solo ventilateur yu mën a dala gan ventilateur yu sedd ventilateur original ngay fekk fii ci Khelcom Daaru Salaam Madla képp ko bëgg a dalal sa gan ci màggal Touba ñëwal fii ci Khelcom Daaru Salaam Madla naka nooyu ay tapis yu am solo tapis yu ràññeeku tapis yu xam ne wutiwul dara ak i karo tapis yu rafet tapis yu bari couleur boo ci bëgg ñëwal fii ci Khelcom Daaru Salaam Madla di nga fekk xeeti tapis yu am solo te yomb di nga fekk xeeti tapis yu bari te bari façon ci design yi nga bëgg wala couleur ci xeeti tapis boo bëgg am na fii ci Khelcom Daaru Salaam Madla bàyyiwul ay chaise ba ci ay bale wala posper ba ci ay basang yéen ñi dalal mbooloo yéen ñi daayira ñëw leen fii ñu jaay ay basang yu baax ay basang yu rafet ci ay prix yu xewle ñëwal fii ci Khelcom Daaru Salaam Madla ba ci ay mbàjj yu baax mbàjj yu nooy mbàjj yu méngoog jamono ay darab moom am nañ ci xeeti façon yu bari xeeti darab yu bari te bokkul xeeti darab yi ngeen bëgg ba ci ay ndegenaay yu mag ndegenaay yu rafet
ay xeetu canapé yu dëgër xeetu canapé yu baax yu seen salon wala ci seen nekk ba ci seen bërëbu liggéeyukaay boo ñëwee Xelcom Daaru Salaam Madla fii ci Touba di nga fekk donga tërbi Serigne Saliou yu am xam-xam te yéwén ci liggéey bi Serigne Lampulo Serigne Galas wala Serigne Khadim wala Serigne Moustapha Xassay ñu jaay la ko ci prix yu yomb te xéewale seen numéro téléphone 77 115 67 67 77 115 67 67 76 463 29 28 am nañ place bu yànji ca Mbour Serigne Modou Sourang moo fa nekk mën nga ko woo ci numéro bi 76 948 04 02 76 948 04 02. Xelcom Daaru Salaam Madla. Xelcom Daaru Salaam Madla mooy ànd ak yéen ci seen édition Xelcom 2021. yéen a ngi ànd ak seen groupe Xelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Xelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.